بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bi di njàngale mag ñi ba tey ñoo ngi ak yéen ci téereb Serigne Saliou Mbacke Kadior Rasul bi mu tudde Xuratul Ayn. tey nag Serigne Saliou bi moo ngi wax ci jullig ajjuma muy jullig jumaa ak yi nga xam ne ñoo ci aju. mu ne jullig jumaa farata la ci mu kàllaf mu góor te di as gor te nekkul ci ab dox te woppul wopp ju metti ju ko tee mën a julli ji te diggante këram ak jumaa ja ëppul juróomi kilomètre ak genn wàll. maanaam julli jumaa la wax ne farata la ci bépp mu kàllaf farata mooy lu mënta ñàkk nga xam ne boo ko bàyyee faaw nga am ci bakkaar. maanaam nee na farata la ci mu kàllaf nag mooy koo xam ne maanaam mesure na maanaam bu dee góor am na fukki at ak juróom-ñett bu dee jigéen gis na baax wala mu am fukki at ak juróom-ñett. maanaam kon as gor la maanaam mu kàllaf la war mooy koo xam ne daal julli war na ko ba ju nëpp mooy mu góor mu kàllaf mu góor. ndax jigéen même bu dee mu kàllaf la sax ajjuma waru ko loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax su ko neexee dara du ko jot te du julli ji am na foo xam ne sax julli ji ko day aram ci moom. naka noonu te di as gor jamono ba jaam di am ab jaam julli ajjuma waru ko woon te nekkul ci ab dox mooy bu fekkee ne mu kàllaf nga ajjuma war na la waaye dangaa nekk ci ab tukki lu mel ne nga dëkk Touba dem Dakar dafa def ay maam tukki Dakar dem fa lu mel ne am fa benn fan wala ñaari fan yooyu ajjuma yàlla fay fekk du la war. waaw waaye nag bu fekkee ne nag nar nga faa am lu mel ne ñeenti fan bu boobaa kon wala lu ko ëpp ak yu demee noonu kon ajjuma boobaa faaw nga julli ko fa. maanaam kon mooy koo xam ne képp ku nekk ci ab tukki te fekk mu nekk tukki boo xam ne nag du tukki mooy yàlla wala xeet yi demee noonu te woppul mooy koo xam ne feebarut mooy koo xam te ji feebarut bu fekkee ne da ngaa feebar bu metti boo xam ne maam tax na mënoo julli ji juma bu boobaa ajjuma ba tey ajjuma jooju moom julli ji ko du la war. naka noonu tamit sa diggante kër ak jumaa ja ëppul juróomi kilomètre ak genn wàll bu fekkee ne fi nga dëkk ak jumaa ja nga war a julli jee ëpp na juróomi kilomètre ak genn wàll 5 kilomètres yu teg ëpp na ko lu mel ni ay 6 kilomètres la wala 7 kilomètres kon bu boobaa ba tey ajjuma ji du la war waaye bu fekkee ne sa diggante kër gi juróomi kilomètre dong la wala juróomi kilomètre ak genn wàll la du tee da ngaa war a julli ji. ngeen bàyyi xel ne nag ci téere Serigne Saliou Mbacke bi ni nga ko indee laa koy waxe mu ne ku mu war nag te mu bàyyi ko te tay ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon te yoon rey na ko te matul seere ca dara te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. nee na képp koo xam ne ajjuma war na la dégg nga daal di koy bañ a julli ji te tëlewoo ko yaa ko gën a mën a julli ji te lii ñu la wax yépp daje na ci nee na kooku day ab saay-saay la bu bona bon te matatul seede ci dara maanaam yow moom say wax kenn warutu cee sukkandiku bu jamonoy seeda amoon yow moom kenn du nangu sax seede naka noonu tamit nee na ku ko tuubul ba dee sawara la ko suñu borom jëmale bu ko yàlla jéggalu. ana noo koy defee nag mu ne da ngay nekk ba waxtu wa jege nga sangu ni koy sangu farata boo ko mënul nga jàpp defar sa karaw yaram bu baax boo amee sér yu weex talaab nga sol ko bu weexul talaab it baax na waaye weex ga moo gën boo amee laj ko lañ nga laal ca daal di dem julli ji ca biir jumaa ja te bañ a tollale te booy tabbi ca jumaa ja nga jiital sa tànkub ndeyjoor. nee na ni ngay def mooy da ngay toog ba waxtu julli wi jege nee na nga daal di dem sangu ji sangu farata maanaam sangaayul ajjuma waaye ni ngay sangoo farata noonu nga koy sangoo loolu bëgg nañu ajjuma ji jot nit ku nekk sangaayul farata ngir dem julli ji ajjuma. nee na bu fekkee mënoo sangu googu tamit ndax benn neexu la wa ilaa daal maanaam bëggoo koo sangu ndax du farata ci yow nee na nga daal di defar sa yaram sa kawari yaram lu mel ne peñe sa sikkin peñe sa karaw ak defar sa karaw yaram daal bu baax soo amee séri yu weex mooy yére yu weex nga sol ko te laab yére yu weex yoo xam ne laab na mooy tëqu dara ci sobe nga sol ko. nee na bu fekkee ne sax yére bi nga yor weexul waaye tamit set na amul sobe ba tey baax na waaye nee na yére bu weex lañ gën a taamu ci ajuma.
dañuy wax ne ajjuma moom yére bu weex lañ gën a taamu ak donte doonul bu bees dafa wuteeg jullit it ni ki tabaski ak korite yooyu moom dañoo bëgg nga sol yére bu yees ak donte weexut moo ca gën dégg nga nee na nag bu ko defee nga daal di laal laj koloñ mooy parfum boo amee parfum nga daal di laal sa parfum daal di dem julli ji ca biir jumaa ja te bañ a tollale mooy ngay tollaleeg jumaa ji te demoo ca jumaa ja di tollaleeg moom dégg nga ba ca topp mooy tax mu ne te bañ a tollale te booy tàbbi ca jumaa ji nga jiital sa tànkum ndeyjoor dañoo bëgg jumaa wala jàkka ñoo ci yem heure booy dugg moo xam ajjuma la wala lu dul ajjuma dañoo bëgg sa tànkum ndeyjoor ngay njëkk a dugal ci biir jumaa ji. nee na nag boo dugalee sa tànkum ndeyjoor booy dugal sa tànkum ndeyjoor ci jumaa ji nag wala ci jàkka ji da ngay wax lii bismillah allahumma aftax lii abwaaba rahmatika allahumma inni ya abduka wa zairuka wa ala kulli mazurin xaq wa anta xayra mazur wala xayru mazur fa asaluka allahumma an tunqidani min annaari wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaab. loolu booy dugg ci jàkka loolu ngay wax. booy génn nga jiital sa tànkub càmmoñ dañoo bëgg booy génn ci jàkka sa tànkub càmmoñ ngay jiital nga xam ne dañoo bëgg sa tànkub ndeyjoor moo fay njëkk moo fay mujj dafa safaanoo akub duus bu dee duus dañoo bëgg sa tànkub càmmoñ ngay njëkk a dugal booy génn sa tànkub càmmoñ mooy mujjee génn. nee na booy génn ca jàkka ja wala ca jumaa ja da ngay jiital sa tànkub càmmoñ daal di wax lii li ngay wax nag mooy bismillah allahumma aftax lii abwaaba fadlika allahumma subba alayya alxayra sabban ak saat lay doon nag wala tanzih anni saaliha ma aataytani abadan wala tajal duhaai raddan wala tajal mahishati kaddan wala tajalni li gayrika abdan wajhal li ya rabbi fi l ardi jaddan. loolu ngay wax boo génnee boo dee génn ca jumaa ja boo tàbbee ca jumaa ja te yilimaan génnagul nag julli ñaari rakka nuyoo ko jumaa ja bu yilimaan génnee nag dootoo julli lu dul farata ja. nee na heure boo duggee ca jàkka ja te fekk ilimaan bi xutba génnagut ca néegam boobu mu war a génne nee na dangaa war a julli ñaari rakka nuyoo ko jumaa ji bu fekkee yaa ngi ci biir jumaa ji. bu fekkee ne nag ilimaan xas na génn nag kon yow boo ñëwee doo fa nekk di julli ñaari rakka waaye da ngay daal di toog ba julli farata gi jot nga julli ko. bu yilimaan dee génn te fekklee ci biiru julli nag doo ko dagg na nga ko àggale maanaam bu fekkoon ilimaan bu muy génn ngir xutba si fekk na la nga commencé julli gi nag bu boobaa dootoo ko dagg faaw nga àggale ko moom. bu la nodd gu njëkk nga fekkee ca biir jumaa ja nag sib nañu ngay naafile bu la ca fekkul nag wala nga agsi ca biir nodd ga kon da nga sañ a naafile lu la neex li fekk yilimaan génn. loolu mooy nodd gu njëkk ga bu fekkee xas na la fekk ca biir jàkka ja yow buñ xasee nag maanaam kon yow wax nañu kon sib nañu ngay naafile maanaam ci jamono boobu sib nañu ngay naafile ndax yow ba nga ñëwee rek nga waroon a naafile kon léegi bu noddee ba noppi te fekk la ca biir jumaa ja nodd gu njëkk gi fekk na la fa kon nodd maanaam bul naafile waat foofu sib nañu ko loolu la Serigne Saliou bu indi ci téeram moo tax mu ne bu la ca fekkul nag wala nga agsi ca biir nodd ga kon da nga sañ a naafile maanaam nag bu fekkee ne yow nodd gu njëkk ga fekku la fa wala ci biir nodd gu njëkk nga agsee yow bu boobaa nag da nga sañ a naafile lu la neex li fekk yilimaan génnagul da nga sañ a naafile lu la neex bu yilimaan génnee nag kenn duutul wax kenn da ko maanaam ku ne da koy xool di déglu la muy wax. nee na yilimaan bu xasee génn nag muy yilimaan buy xutba su xasee génn nag dañoo bëgg kenn mu bañ a waxati bu kenn waxati kenn ku ci nekk da nga naan ko jàkk di ko xool te jéem a déglu li muy wax waaye boobu bul wax te bul def ci bul xool feneen fudut ci ilimaan. mu ne bu ko déggul it mu ne cell te di ko xool bu fekkee ne ilimaan bi tamit déggoo ay waxam bu dee jamono ji moom am nañ ay rajo foo toll mën nga koy dégg waaye bu njëkk xëy na ay rajo amutoon moo tax mën ngay seel ilimaan te doo ko dégg. mu ne bu boobaa bu fekkee da nga koy séen te doo ko dégg tamit da nga naan cell waaye nag du tee da nga koy xool bu dee jamono ji nag safaan bi moo am mën ngay dégg ilimaan te doo ko gis kon yow mën nga ne cell di ko déglu waaye fixé gi di xool dootu ci sart ndax yow gisoo ko ndax sart maanaam jamono yi léegi moo fa àgg. mu ne maanaam mu ne boo tislee sañ ngaa wax alhamdulilahi rabbil alamin te yalu ko kenn bañ koo dégg dañoo bëgg boo nekkee ci jamono bi imaam di xutba boo tislee
yow ci sa yow ci sa jëmmi bopp sañ ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin waaye nag da nga koy wax ci suuf waaye bu ko wax ci kaw. ku tësli nag yow bu ko wax dara bu fekkee nit ki dafa tësli ci sa wet tamit moo xam waxan alhamdulillahi rabbil alamin wala waxu ko bu fa nekk naan ko yarhamukallah ak ya ci aju. bu ilimaan di xutba ku fa wax ak julleem du baax nee na ilimaan buy xutba képp koo xam ne wax nga sa julli baaxut du baax loolu Serigne Saliou Mbacke loolu la indi ci téeram kon ñoo ngi yamagu yéen foofu ba beneen biir ñëw insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.